Salam alaykoum, sunu mbokk internet yi ñoom leen di nuyu di leen ziaré di am mbékté ak contentement bu baax baax ci baye xel bi ngeen di baye xel ak TV mu nekk seen bo xamanteni ni askan Sénégal moko taxa jup askan Sénégal ñoko taxa jup askan Sénégal ñoko taxa jup tay ni ñuy commencé rek dañuy nuyu ñi nga xamanteni ñoy baye xel yépp ci aduna bi rawati na sunu mbokk immigration yi ñoom leen di ziaré di am mbékté ak contentement baax di rafetlu seeni gis gis di rafetlu seeni xam xam di rafetlu seeni liggéey ndaxte gis nañ bu baax fiñ bëgg a yóbbu Sénégal ñoo ngi am mbégte bu baax a baax di nuyu kilifa diine yi bu baax a baax di jiital ci nuyoo bi Serigne Ndakhar Mbacke di ñaanal Serigne Mbaye Simassou di ñaanal kilifa Baye Lay wa Kaolack bo ñu fépp rek ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar di am mbégte ak contentement bu baax a baax di wax ne tey nag dañu bëgg a ñëw waxtaan ak askan Sénégal comme niñ koy faral di defee ñu koy faral di defee ay bis boo xamanteni nii rek gis nañ ñu Sénégal moo ngi ci danger wala Sénégal moo ngi ci bànneex wala moo ngi ci loo xamanteni amal na njëriñ Sénégal rek wala loo xamanteni amalul njëriñ Sénégal rek dinañ ñëw wax ci loolu noonu nga xamanteni nii ba askan nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel mën koo dégg. Tey nag ñu am mbégte ak contentement bu baax bëgg ñëwaat di leeral ay leeral yoo xamanteni nii bëgg naa Sénégalais yi bàyyi ci xel bu baax li ñuy wax ndaxte bu leen fàttale li fi jaar ci ginnaaw bari na tudd ci bari dañ koy bàyyi dañ koy fàttale li ci bari boo xoolee ba ci biir dañ koy faral di fàttale te lu fàtte baaxul te askanu Sénégal war ngeen a yeewu xool bu baax a baax a baax a baax ngeen di woote ëllëg kan la parce que tey jii coono bi ñuy dund Sénégal yépp Macky Sall moo ko waral coono bi yépp yépp nag laa wax Macky Sall moo ko waral ndaxte boo xoolee Sénégalais yi coono bi ñuy dund actuellement fi ñu toll nii fi ñu toll coono bi ñuy dund mosuñu koo dund seen àdduna dëgg la feebar bi jaar na fi mais feebar bi nag dëgg la jaar na fi de mu nekk loo xamanteni nii bokk na ci li gën a andi problème bi waaye nag boo demee ci yeneen réew yi nga xamanteni ñooy réewu àdduna bi dañ cee demee seen conscience demee nañ ci seen teeyaayu bakkan demee ci seen xam-xam demee ci seen xel mais malheureusement Sénégal demeewu ci noonu Sénégal lépp la ñëw da ciy dugal tappale ndax askanam jaxase askanam ba askanam diit kenn ku ci nekk tey jii Sénégal lu ñu lekk sax nit ñi amatuñ ko ñi nga xamante dañ doon dem di jël seen xaalis di dem ci téere di fay ñaw amatuñ lu ñu fayee ñaw yaa ngi dégg soudeur yi ministre métallique yi ministre bois yi mécanicien yi tout métier yépp kenn ku ci nekk li nga daan dem di dem ci kooku pour mu dimbali koo boppam sax bu ko maanaam doo ko def sax parce que yow mii dem ci def loolu da nga naan sama xaalis li ma jot a yor nii naa ko consommé ndax fi réew mi toll buñ demee nag ba toll ci réew mu mel noonu nga xamanteni ni ñi nekk ci état bi rek ñoom ñoo nekk ci bonne condition ñoom amuñu benn jafe-jafe ñi ak kilifa diine yi ak ñi ngi mel ni ñoom nga xamanteni ni ñoom wax dëgg yàlla jafe-jafe Sénégal xamuñu ko ndaxte taalibe yi lu ñu am ñoo ngi ñëw di leen ko jox yaa ngi dégg di leen ziaré di leen taxaw bu baax a baax a baax ndaxte it amuñu benn jafe-jafe mais askan bi nga xamante ni mooy sama classe bi wala ñun ñi nga xamante ni nii ci bokkuñu ci yax bu rëy comme niñ koy faral di waxee wala ñun ay doomu baadoola lañ ñooñu ñooy mujj sonn muy ba xamante ni nii ñooñu noonu nii nag tey ji ñoom ñoo tax may wax Sénégalais yi dama bëgg ngeen yeewu bàyyi xel bu baax a baax a baax Sénégal actuellement fi mu toll nii te bu ngeen seetaanee Macky Sall billahi wallahi 30 ans mën na ko yor réew moom xam nga yéen a ngi wax ay deuxième mandat ay troisième mandat xam nga yéen loolu ngeen foofu ngeen toll bu ngeen seetaanee Macky Sall boppam 30 ans dina ko yor réew Sénégal Sénégal dina ko yor 30 ans yoo xamante ni ci souffrir la ñu gars yi di nekk di dund lu ko muy def lu ko neex affaire bon nga xamante ne ni musul am Sénégal loolu la fa Macky Sall nar a indi li tax loolu nag da ngeen may déglu ma wax leen ko parce que Macky Sall moo bëggul opposition Macky Sall bëggul koo xamante ni day taxaw di xeex ak moom bëggul loolu ndaxte boo xoolee ba ci biir tey da ngay xool tey ji nga commencé ko ci Karim Wade demoon na ba nga xamante ni nii lan moo taxoon Karim Wade tey ji Sénégalais yi bari génn ci moom c' est parce que Lay Wade moo doroon andi loo xamante ni Sénégalais yi xamuñu ko yaa ngi dégg bu Sénégalais yi génnee xeex loolu ba am ndam ci loolu noonu tey ji yaa nga dogal Macky Sall ñëw toog bu mu toogee ne ma comme moom am na moo ko Karim Wade réglement du compte maanaam am nañ ay loo xamante ni ni déggoowuñ seen biir mu ne da koy topp ci yoon mais bi ñu ko toppee ci yoon dem ba ci biir ne lii la dem ba ci biir maanaam loo xam dossier boo xamante ni ni tey jii mu jëwul fenn
amul fenn fo xamantene tay fa nga nan dossier Karim Ba dafa la mujjé ak kan Sénégal leeruñu len dara lenn lañ def jéki jël Karim Ba di gënd ko ci réew mi mu dem bopp légui mënul tégat tankam ci réew mi té leer lool non tay ji waro lañu léral askan Sénégal yépp né len lan mo tax Karim Ba ñu gënd ko ba paré léral askan Sénégal lan mo taxol ñu né li lañ ko tuuma ba paré gis nañ wala gisuñu lool yépp waro lañ ka léral askan Sénégal mais di lay waral né ñom lool topu leena juk moy ko xamanteni ni yaakar nañ né warna mëna rufalo ak ñom wala kok warna leena mëna sono rek ñom kokku day koy dégaté mu juggé fi biñu juggé ci lu tudde di Karim Ba ñu ñew ci ki Khalifa Sall bëpp bëpp kiray bo xamanté amon nako wala bëpp doolé bo xamanté amon nako wala bëpp sutura bo xamné nekkon na ci mom xamni ñu sutura bobu dindiko ci mom ba tay ji Khalifa Sall kenn xamatul sax mom Khalifa Sall manam tour bi mo fa nekk mais doolé ja fa nekk ñu yëpp dindi nañ ko loolu lepp lan moko waral moy askan wi nga xamanté ni moy limay wax sank rek mom bëggul ko xamanté ni sénégalais dañ koy bëgg wala dañ koy gëm Macky Sall bëggul loolu tay ji bamu dëgg fexé ba éliminer Khalifa Sall ci lepp lo xamanté doole bu mu amul lañu éliminer ko ci loolu nonu tay bu tej ko ba jéki waat momit nonu gënné waat ko ci ciomere yi lo xamanté ba tay xamuñu lan lañ ko gënné ba tay li amon ci Karim Ba rek mo am amul lén luñu léral askan Sénégal né len li mo tax ñu gënné ko amul légui Sénégalais bobu légui ñogi tok di xol te seen bëdi melni gisuñu ñenn ñi wala dégg nañ wala ñoom jëmu ñoo xam lan la légui nak kon dañuy bayyi Macky Sall ci lu ko neex muy def nak muy def lu ko neex légui nak fa la mujjé tay li indi ciowé li am Sénégal barki dem bu dafa ñaaw torop légui ci kan la mujjé Sonko man Sonko xawmako tay la mu fa wax ci Sonko mais tay dafa am ñuko bëgg ni Macky Sall amé ñuko bëgg diko xéxal nun la amé ñu bëgg Sonko diko xéxal ni Macky Sall nga xamné am nañu ko bëgg ñoo xamné bo waxé Macky Sall dara ñoñu mer nonu lo xamné ni Sonko yi boko waxé dara ñoñu mer dafa am mbay am bay Macky Sall am mbay am bay kon pourquoi Sonko bu amé ay lo xamné ni tuumal nañ ko ko ay askaram duñu genn ñaawu lool mais xolofay police Sénégal ni mu ñëwé keur Sonko melni kuy jël fi ray katou nit wala melni kuy jël fi criminel ko xamanteni ni terroriste la wala ko xamanteni ray katou nit la ci lo xamanteni dañ da tuumal bo xamanteni ni leer ñom ñu leen tuumal te leer ñu ne lolu do amul ben preuve bo xamanteni ni wala nañ ne lolu amna wala amul lepp rek pour bëgg ka tagagal bëgg ko jëlé fi bëgg ko jaxata ak askan bi legi nak Sonko ngeen défé ben Sonko kété mom ngeen défé la la wax ci ku leen xéxal han ñi ci def ñepp sénégalais bu ñu gëbaayé xel bu ngeen bayé Macky Sall ba mu japp Sonko ba tejj ko ci kafa bi wala mu faagaal ko wurna sayyidina muhammad lalla watal di ngeen mat seen loxo di ngeen wittax seen loxo di ngeen dund toona bo xamanté muso leen ko dund bu ngeen dund ba ngeen nekké ba légui ni man ma leen wax loolu man légui nak askan Sénégal yow ñun ñepp ñu manko genn ñi nek ci aduna bi yépp fépp ku may dégg mu nek sénégalais xex bo mëna xex ba Macky Sall wacc ci sunu réew mi Sénégal déllu waat fa mu nekkoon bu yowoo nit ñëpp manko jappo ba Sénégal déllu fa mu nekkoon lu ko moy rek li Macky Sall bëgg ak ñi mu àndal ak ñi ko ngembu mooy fexe rek ba suuxal Sénégal te Sénégal foofu la toll actuellement ni ndax xiif baa ngi fa ñi war a faju wuñ feebar bi nekk fa feebar boo xamante ni nii xamuñu lu mu doon feebar boo xamante ni balaa wér sa nga dégg ñu indiwaat leneen wala leneen ak leneen loolu lay wan ne askanu Sénégal maanaam dañu bugguñu dund ci finn di dund ci naqa di dund ci coono boobu loolu lépp nag Macky Sall moom moo ko waral léegi nag askanu Sénégal billahi wallahi dama leen di ñaan yéen yeewu lillahi wa rasulihi yeewu leen ku ngeen di wooteete ngeen xam ko xula tay ji ay wax yoo xamante ni wax yu rëy yoo xamante ni da ngay gis koo xam ne toog ci télé bi di wax yoo xamante ni nii askanu Sénégal duñ ci sax bàyyi xel barki Dembo Ndiaye laa déglu Ahmed Khalifa Niass maa ko déglu muy wax ak daye bi mu am Sénégal ak ñëpp ñi koy bàyyi xel mu ne Français yi ñooy xool ku leen neex ñu teg ko ci réew mi su leen wax ju rëy yooyu te Sénégalais yi jël seen carte fay seen xaalis dem ci bureau yi ran coono boo xamante ni daj nañ ko boo xamante ni nii ginnaaw yàlla xamuñu coono boobu nag liñ ci daj bàyyi seen lépp voté ba ñu fal nit Ahmed Khalifa Niass nee naa kii ñi nga xamante ni moo yor réewu Sénégal tubaab bi ñooy xool ku leen neex ñu teg ko fa
légui yeen sénégalais yeen lay waxal kon ñun choona bobu ñu doon dem di dem ci sanni ji pour voter nit kon ñun jërotul ñuy voter tay ji amna xalifa ñu dañ ko roona wo ba mu ñew ñu ne ko li nga wax foko tek mu andi preuve yu leer na ñu doon deug la wala deug bu fekke lolu mu wax deug la yaangi deg sénégal jërotul muy am vote jërotul ñuy voter kenn di sonal ay carte d'identité di am ak nangam ak nangam jëruko kon tuba bi ño xol bu leen neex ñu fal ko ñun ñu xamne kon tuba bi ño yé sunu rew mais bu légui do dégg ci wax yoy kenn di ci wax dañuy bayyi mu sedd légui nak sénégal légui nak ñu bayyi ko non rek ku nekk li wax wax yo xamanteni ni amul bok billahi wallahi amna wax yo xamne boko waxon ci rew tuba bi ni wala nga wax ko ci yeen rew afrique yi wor la yalla yow do fanan sa kër wala bala nga fanan sa kër dina li nga léral lool ba mu lér nañ mais xol wax yoy yépp rek ñukoy bayyi ak leneen ak leneen ak leneen ak leneen kilifa diiné yi respecter lañ ñeen def ta duñu musa xali seen sutura mënuñu ko sax fat waye dañu bëgg askan yi nga xamanteni dañu sonn ta askan yi liñuy sonn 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 bu dara xewé ñu bayyi liñu japp ñepp jël seen juroom yoy seen ñandaram yoy nonu tay pa dem tiwaawal wala ñu dem touba wala ñu dem kawla pour ziar yi serigne bi serigne yi amuñu benn jafé jafé aduna ndax liñu bëgg yépp talibé yi ñong koy dox ay way serigne yi yeen yeen la ñaan yalla li talibé yi bëgg yi ay way da ngeen leen ko defal ngir jëmmé sayyidina muhammad lool dañ leen koy ñaan donté li ngeen yaro ak ni ngeen di dundé bokku tak politique dara xam nañ loolu bu baax waye ku melni mom abdul aziz dabah ni doon def di arto ñi nga xamné ñoo ñu jité ndax kenn ku nekk bo togué waxal sa rew rek yaangi defal sa rew mais bo togué japp sa jamm waxulo sa rew sa su yaxo na nga xamné soloxom ci biir ñoo ngi nuyu ñepp di ziaré ñepp di am mbékté ak contentement ba di wax ngeen way di abonné ci seen bob nga xamné mo nek AFTV lén rek moko taxaju muy askan Sénégal assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.